yonent bi di sant sama ñaari waajur. yële baaba. waaw jërëjëfe borom Touba jërëjëfe borom Touba jërëjëfe Seex Ahmadou Bamba Xaadim Rasuul jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabel Mouridina maa ngi nuyu sama sëriñ sëñ Amdi Moustapha moom sëñ Abdou Sakkoor Fall di nuyu waa kër maam Seera Fall yëpp rawatina waa kër sëñ Abdou Sakkoor Fall di nuyu ñi fi teew di nuyu ñi ma ànd ak. waaw bu naa sante yàlla julli si yonent bi sant suñu ñaari waajur mbooloo bu dul jeex laa fi àndal muy samay raq xam nga booyu ndaw billaahi bu dul woon ñoom ba tey dem naa def ji leneen wala nekk leneen xale yu ndaw yi topp sama ginnaaw di jooy moo tax may reyante maa ngi nuyu ñëpp ñu fi teew naaru yal na la yàlla may ndam barke alxuraan maa ngi lay nuyu Giro bu baax yal na la yàlla defal jàmm defal la ndam yaa ngi si maa ngi nuyu ñëpp. sa adversaire ngi nii. Kulehum waaw yële daa am bu ma ko génnale woon sax kaay waaye buru bara fii inda la xaatee bi la bu xaat bi maanaam man la mët xam nga mët yële man la mët moom la mët. waaw Lamine làmb ji woote laa si gën a yitewoo quoi yitewoo ma si wax ju bëri moom leen laa koy wax daam boobu ba tey yaa ngi wax maa lay dégg wax ji nga wax yëpp yére laa ko def dama la ko ñawal te le 25 incha allah dinaa la solal yére bi yow ak say gaay lu si des nag woote laa mën quoi bu ma ko gaay maye amaatuma leneen lu may waxaat ak moom déedéet. buru bara dara man da ñàkk buru bara yàgg dem sànni nga xam na ko. woote daal laa am lu may waxaat pour l'instant incha allah. amul lu muy wax ak yow ne. yële sama wax ji bu ma yàlla sunu borom rayee ñu sëq ma ay peel boobu la naan pat waaw wóor na rasulullaay fekk maa ngi fonctionné nii sama wax day gën a law Fall maa ngi nuyu ñëpp barke Xaadim Rasul di waaw man Fall Géejawaay laa dëkk waaw dégg nga li ma ko wax ma ne ko ñoom ay tarkindaa lañ nangul naa leen ko man targalees laa ay polom ñoo nekk sama ginnaaw ay feeraay ay dangote man du ma ànd ak ñuy daw yaa ngi dégg nee naa ko man la mët lu mu yittewoo jarul sax ñuy wax ji bëri comme que moom jaral na ko ba mu de dafa ne làmb ji du ci wax daf ma kaa ñawal yére sama pointure dinaa la woo wax la ko pour yére bi bañ ma ëpp ko waaw jot ma nice yaa ngi sib maa ngi koy ñaanal jàmm di ko defal tawféex ndax moom Baye Fall la man Baye Fall laa bëgg di nekkal ndax waaw làmb la rek benn mooy loolu la voilà. mën nañu woote Lamine damay woo waa Diamaguène gi yëpp di woo waa Guy ga di woo waa Waxinaan woo waa Lamsar waa Ramdaan maa leen di woo dawalkat sareet yi fépp waaye di woo mafia Pape Alésé bi ñoom Amadiko di woo waa tablo xaarim mais di woo ñu may jàppale Sita maa ngi lay woo si làmb ji bu baax ak bépp autorité boo xamante ne nii yaa ngi Diamaguène maa ngi lay woo si làmb ji nga jàpp si bu baax a baax a baax a baax dañoo xamul yenn autorités yi nag mais képp ku fa nekk rek ku ñu mën a jàppale yite woo nañ ko bu baax a baax wàllum bolog yeeg xam nga yenn affaires yi mais booy bi moom du Thiès quoi nice. waaw du ci wax loolu garaawul comme que du ci wax moom mooy lal du ma Thiès am 11 combats arène 9 victoires du ma Thiès loolu da nga koy wax nii rek loolu moom amul solo yële li mu bëgg rek barke sëñ Fallou ni mu ñëwee nii sax daf maa neex dafa jël décision ndax damaa dégg sa ay dëndam mu ne séqut ak man wax dafa séq ak man ay bàcc ma ay coup ba ma tëdd waaw sant yàlla maa ngi koy xaar ci loolu di ko ndég